asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam. ñoo ngi nuyoo ci ndigalul sama rakk ji sëñ Fallou ci teewaay gi nga xamante ne nii soxna Ndeye Amy teew na ko fii ci jataay bii nga xamante ne nii ñoo ngi fii ci Daaru Njaay ànd ak waa Barñe gépp nag waa Barñe def ñaari oto daal fi ñëw kon bu loolu amee sëñ Fallou jaxasoo goo jaxasoo ñoom a tax waaye mu jaare it ci soxna Ndeye Amy bu baax mii nga xam ne macha allah daanaka suñ borom dogal na itte yin amoon nag lépp dañ koo dagg ngir sa bis bii kon nag Fallou na nga gën a góorgóorlu baax gën leen a jàpp baax gën leen a fonk bu baax a baax a baax macha allah li nga leen lebal nag moo rafet ndax sama rakk nga bu may wax ci yow mën naa nekk de damay parparloo waaye da nga leen lebal lu rafet moo tax ñu fayee leen lii kon soxna Ndeye ñu ñëw nag si dëkk sëñ Fallou Mbacké bi xam ne moo ñu andi ci màggalam gi di sant Fallou di ko gërëm di gërëm ay mbokkam parce que Fallou daa ñëw bari fekk si na fi ci jàmm am fu benn problème mu ngi fay dox jàmm di ko wax jàmm moo tax tey ñu yëpp suñu oto ba mu fees andi ko fii ñëw si màggal sëriñ bi loolu tax ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw di sant ñun ñëpp di leen ñaanal yàlla jàmm màggal ñu yàgg ko teewee yàlla nañ ko yàgg teewee sëñ Fallou nag moom amuñu fayam dañ koy bàyyi yàlla rek bàyyi tax yàlla ak sëñ وهو النذير وهو